بسم الله الرحمن الرحيم وهو الفتاح العليم الحمد لله رب العالمين والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا وأعوذ به من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى ذنبي وأصلي وأسلم على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤي كالنور يخرج من بين ثناياه محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين أما بعد mbokki jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santee yàlla comme ni mu yeyee ci moom di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu musal ñu ci suñu ayu bakkan ndax bakkan du dugal lu dul boroom lu ñaaw bakkan daal lu ñaaw dong lay digal boroom moom la alquran wax ndax inna nafsa la ammaaratun bisu illa ma rahima rabbi ca suuratu yusuf di sàkku ci moom tam mu musal ñu ci seytaane mi nga xamante ni bi nekkew fi lu dul di ñu sëf ay bàkkaar dolli ko ci bàkkaar yi ñu amee woon ñi ngi julli di sëlmal nag ci sayyiduna muhammad moom mi nga xamante ni bi su daan wax dafa mel ni ay ferñeenti leer moo daan génn ci diggante bëñam ya loolee Seex Sidil Muxtaar Kunta wax na ko ci téere bu ñuy tuddee nafxu tiib fii salaati ala nabiyi alhabib boo demee ca biir téere ba am na ci benn salaatu yaxal na fa loolee waaye ak ay saxaabaam ak képp ku topp ci ñoom ba keroog bis penc ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu waa daagu daan yépp di ziyaar ñëpp te di leen balu àq di ñaan yàlla di ñu defal jàmm fu ñu mën a ne di jël nuyoo bi nag ak ziyaar bi di ko teg ci suñu loxoy mag suñu mag ci ay at waaye suñu mag tam ci daara ji muy imam Baye Cerno xafizahullah wa raahu mu joxal ñu ko mbooleem aima yi nekk fii ci quartier bi di nuyu nag suñu papa yi nga xamante ni bii saa su ne ñoom ñoo ñuy wéttali ci li nga xamante ni bii mooy tafsirul quran bi ci jàkka ji yal na leen yàlla may gudd fan maanaam yokkal leen seeni fan ba noppi gën a wéral seeni cër ñi ngi ziar ñëpp di ziar tam suma grand frère ñi ngi koy ziar lu bare bari di ko balu àq bu baax di ziar Muhammad Mbeng bu baax a baax tey mu mel ni ci suñu tafsirul quran ñi ngi war a tàmbale suuratu abasa ku nekk xam na ni saar wii di abasa dafa bokk ci saar yi wàccee makkatul mukarrama makka la wàcce saar wi dafa am lu ñuy tuddee ay maqasid mooy ay jubluwaay saar wi dafa am ay jubluwaay wi nga xamante ni bii saar wi am na ko danañ ci lim ba ñeent bi ci njëkk ci yooyu la maqasid mooy itaabullahi taala li rasulihi sallallahu alayhi wa sallama itaaban nag raqiqan ala ma xadasa minhu maa ibnu ummi maktum al ama boobooy bi njëkk mooy yedd gi nga xamante ni bii yàlla yedd na ko sallallahu alayhi wa sallam saar wi dafay traité loolu daf ciy waxtaan ci njàlbeenu saar wi te moo di abasa wa tawalla yenent bi yàlla mi ngi koy yedd loolooy bi njëkk kon saar wi traité na loolu mais ñu xool nag damir bi yàlla utilisé bi muy wax ak sallallahu alayhi wa sallam dafa utiliser li ñuy tuddee damirul ghaib
damir boo xamante ni bii dafa mel ni ki ñuy waxal moom nekku fi mu ni abasa, ku xam kan la ñuy waxal? su ko alquran leeralul woon du ñu xam ni sallallahu alayhi wa sallam la ñuy waxal. abasa waxu ko abasta de, waxu ko tam watawallayta, abasa watawalla. oh yàlla fonk yeneen ci bi, moom la bëgg a waxal, moom lay waxal waaye ko waxu ko abasta watawallayta. ñëkkal nga sa kanam, ñàngal nga ba nopp dummóoyu nga, waxu ko loolu de. dani day ñëkkal na kanamam, ñàngal na ba nopp dummóoyu wane ginnaaw. xam nga loolu lu muy jàngale mooy nañu jox yenent bi cër bi mu moom. yàlla mi ko bind sax da koo jox cër. yàlla mi ko bind, yàlla ñun ñëpp xam nañ ni buñ doon yedd kenn léeg-léeg da ngay ñëw préciser si moom ni ko diw yow laay waxal. aywa mais yàlla mi ngi wax ak sallallahu alayhi wa sallam utiliser uslub bu rafet bii, boobu benn la ci. ñaareel bi moom mooy althanaau ala alqur'ani wa annahu dhikrun wa maw'izatun liman aqala wa tadabbara. yàlla ci saar wi tagg na fi alqur'an, wane fi màggaayu alqur'anul karim, ndax alqur'an dhikrun la ak fàttali, wa maw'izatun waare la ñeel kan nag? ñeel ki nga xamante ni bii dafay jëfandikoo am xelam ba noppi nag di settantal ci li yàlla wax. ñaar, yàlla kon mi ngi ñuy wax màggaayu alquran, màggaayu alquran. alquran ji dafa màgg, alquran dafa màgg, mais alquran ci biiram moom ak fàttali la ndekete. wa innahu la dhikrun laka, loolu la ko yàlla waxoon. wa innahu la dhikrun laka yaani sharafun laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun. kon boobu benn ñaareelu point bi. beneen bi moom mooy, ñetteelu point bi moom mooy yàlla mi ngi saxal ci biir saar wi ni moom subhanahu wa taala kenn la, càppaaculi la moom kott, moom dong. ndax li ñuy wax ci biir saar wi mennum yàllaa ko man, yàlla kesee ko man, te danañ fa àgg. ndax ci point boobu ci la yàlla fàttalee yow doomu aadama, ndax yaa ngi bàyyi xel cosaan li ma la bindee yow nit. kon lan moo fi jar ngay yëkkati say wagg? lan moo fi jar ngay rëy rëylu? lan moo fi jar ngay wane ni man maa mel nii wala man maa tudd sàngam? ñeenteel bi nag moom mooy at-tadhkiru bi ahwaali yawmi alqiyamati wala yawma alqiyamati wa ahwaali nnaasi fiihi. fàttali coono, fàttali gravité bi nga xamante ni bii dina am ëllëg yawmal qiyaama, ak mbiru nit ñi ëllëg nan lay demee, seen mbir ëllëg yawmal qiyaamati nan lay demee. saar wi traité na ko te loolu la tëje. kon ñeenti yi la ñu mën a indi wala wax ko ci li nga xamante ni bii moom mooy ci saar wi ay jubluwaayam, mbaa li nga xamante ni bii moom saar wi traité na ko. lu njëkk nag ñuy tàmbale saar wi, ndax ku nekk xam na ni sababu nuzulu saar wii ab saxaabi la bu tudd Abdullahi ibnu ummi maktum. waaye silmaxa la woon, daawul woon gis. bokk na nag ci ñi jébbalu ci dugg ci lislaam, ci njëkk a gàddaay dem madinatul munawwara gannaaw Mus'ab ibnu Umayr, moom Abdullahi ibnu ummi maktum. kon wax naa ni silmaxa la woon, wax naa ni ci ñi njëkk a dugg ci lislaam moom ci la bokk ci lu yàgg, waaye ci ñi njëkk a gàddaay bokk na ci dem madinatul munawwara. waaye comme silmaxa la woon, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaada génn di dem ci ay xareem, Abdullahi mii la yenent bi daan wax ni ko mu jiite nit ñi biir madinatul munawwara, nekk seen kilifa, ménga seeni mbir ba keroog muy dellu si. am na ñu yaxal ni loolee def yenent bi def loo na ko ci lu tolloog fukki yoon ak ñett ñëw na. mën na am keneen ku indi leneen. waaye Abdullahi moomu bokkoon na ci mébétam ci dundaam mooy dafa bëggoon a shahid,
mooy dafa bëggoon a martyr ci toolu xare, dafa bëggoon a martyr te xoolal silmaxa la woon, maanaam du gis. loolu jotu koo am ci dundug yenent bi, ci dundug yenent bi loolu jotu koo am. waaye ginnaaw bi yenent bi génnee àddina, ci bi Omar ibn al-Khattab toogee ci xilaafa gi, ci benn maaraka buñ doon tuddee maarakatul alqaadisiya, ci la Abdullahi mi doonee ku shahid wàccub liggéey. te ci biir xare bi moom moo yoroon drapeau jullit ñi, moom moo ko yoroon te silmaxa la woon. mooy jullit bi yow war ngaa def effort bu bari. silmaxa maanaam mënoon naa joxe ngant ni am naa ngant parce que man samay bët neexul. am na beneen bu ràññeeku lool ci moom, mooy koor gi ñu ne, asalaamaaleykum sëñ ñi ngi ziar bu baax, koor gi ñu ne moom moo daan ki daan noddug salaatu gi. yenent bi daf daan wax ni su ngeen déggee noddug Bilaal lekk leen naan leen, su ngeen déggee noddug Bilaal lekk leen naan leen, mais su ngeen déggee noddu ibnu ummi maktum bu boobaa nag na ngeen xam ni arrêté leen te ngeen jàpp. kon moo doon noddug ñaareel gi te silmaxa la woon. maanaam lii yitte la rek, yitte la, diine yitte la laaj. mbokk yi, su fekkente ni bii dañoo dem nag ci li nga xamante ni bii mooy saar wi li muy wund, gannaaw a'udhu billahi min ash-shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim, yàlla tàmbalee saar wi ak abasa wa tawalla. abasa wa tawalla, ñëkkal na kanamam, ñàngal na kanam gi, fas na ko ba noppi daal di dummóoyu. ku ko def? ki gën ñépp. lan moo tax mu def ko? mooy bis bii dafa amoon ci waa Quraysh, mooy kilifa yi, dafa amoon ak ñoom jotaay di waxtaan ak ñoom. yenent bi ci xëram ci diine mu ni comme ñii ñooy kilifa yi, ñooy borom ndombay, ñii day tey bu ma fexee ba ñu dugg ci lislaam, la topp ci seen ginnaaw dik mboot dañuy dugg ci lislaam. yenent bi yittewoo leen nag di waxtaan ak ñoom, xër lool ci wax ak ñoom, ndax mi ngi njortu ni mën na am jotaay bii balaa tas gaa yi dinañ dugg ci lislaam. ci noonu rek Abdullahi daal di dëtmal yonent bi. xam nga rek koo xamante ni bët yi neexul, moom day xam ni yaa ngi fi rek dalay commencé joor, mën naa toll fële sax di la joor di ñëw. mu ni ko yaa rasulallah, allimni mimma allamaka allah, yaa rasulallah allimni mimma allamaka allah. yow mi yàlla yónni, xamal ma, jàngal ma ci li la yàlla xamal. di ko wax ndeysaan. te boobu mi ngi toog, yenent bee ngi toog ak kilifay mushrikuuna yooyu, bokkaalekat yàlla yi. waaw yenent bi mu déggee woote bi rek mu ñëkkal kanam gi nag. waaw ndeysaan, ñëkkal kanam gi, ñàngal ba pare nag xaw a dummoo yi def nii. boo demee ci tafsir bi ñuy tuddee al-Qurtubi, dañuy wax ni ci instant boobu yenent bi mën na am xalaataale na ni gaa yi de dinañ wax ni kii daal ñi ko topp ay silmaxa lañu, ak gaa yi nga xamante ni maanaam dañoo xaw a woyof yére lool, mooy gaa yu kii yi daal, ak ay ñu ñàkk, ak ay dof. mu ni gaa yi daal dinañ wax ni kii ñii ñoo ko topp kon. ndeysaan, yenent bi fas kanam gi ñàngal ko, xaw a dummóoyu. yàlla ni abasa wa tawalla. ndeysaan, xoolal ni mu joxee war ma yenent bi. waaw, ñëkkal na kanam gi, ñàngal na ba nopp dummóoyu nag, dummóoyu. ndeysaan, bañ a déglu Abdullahi mi. kañ la def loolu? an jaahu al a'ma, yaani id jaahu al a'ma, mooy ba ko silmaxa ba dikkalee, muy Abdullahi mi. ba mu ko dikkalee ci la yenent bi def nii, amee melokaan gi. mufassiruuna yi nag nee nañu maanaam yenent bi deful lii ngir doyedal ko, ngir moom silmaxa la, wala doyedal ko ngir xëy na yërey diisul. mais dafa xéroon ci benn occasion boo xamante ni bii bëggul woon mu raw ko, mu gën a insister, gën a tarkiis ci loolee, ba tax xëy na mu doxalanteeg
ki nga xamante ni bii maanaam jébbalu na. beneen bi mooy moom kii mi ngi ci fii daairatil islam maanaam dugg na ba pare kii jébbalu na léegi moom yenent bi ñii duggagul te dooni kilifa lu bari ci mbooloo bootu ci seen ginnaaw daf leen a yittewoo loolu maanaam ci wàllu politique xel nangu na ko waaw ci wàllu politique xel nangu na loolu. ahankay an jaahu l a'ma su fekkente ni bi riwaayati Warsh la ñu jàng an jaahu l a'ma bu boobaa alhamzatu dee su ko jàng hamza bi kenn du ko jàng an jaahu l a'ma déggoo hamza bi mais bi riwaayati Hafs dañuy jàng lan an jaahu l a'ma an jaa dañoo am nuun saakina wa ba'dahu ayn ban atte la ci atte tajwid atte ba moom mooy al izhaar dañ koy leeral kon duñ ko jàngee an jaa wala atte bi atte bi ixfa la atte bi atte bi ixfa la au lieu que izhaar mais ixfa la parce que jiim mi ngi bokk ci xuruful al ixfa fukk ak juróom moom mooy xarafam izhaar moom moo am ñeenti xaraf dong kon dañuy jàng an jaahu l a'ma bu boobaa ñu ixfa ko ixfa nag ak idgham dañoo xaw a dend tuut mais bokkuñu parce que idgham mbiru fii la bokkul ak ba léegi ixfa loolu xëy na ci xeetu jànginu alquran la an jaahu l a'ma ba ko ki nga xamante ni bii silmaxa bi dikkalee yàlla subhanahu wa ta'ala tegal ko ji ni ko wama yudrika ay wama yuallimuka wama yuxbiruka wama yudrika ana lan moo la xamal lan moo lay xibaar ni la'allahu amaana ni moom moomu di ñëw di dukkat di waaxu ngir jëm ci yow yazakka dafa ñëw ngir sellal bakkenam setal bakkenam ci lépp loo xamante ni bi ay tilimi bàkkaar la mooy yatatahharu min zunubihi dafa ñëw ngir setal boppam. yow kan moo la wax kii di ñëw ci yow nii ba ngay dummooyu est-ce que ñëwul ngir sellal boppam setal bakkanam? alquran indi na ñaari baat, indi na wama yudrika ak wama adaraka ak wama yudrika, wama adareka ak wama adaraka, wama yudrika ak wama yudrika. léegi wama adaraka ci alquran ak wama yudrika souvent dañu wax ni ñoom ñaar benn bu ci nekk bu ñëwee wama adaraka la ca topp mooy yàlla dana ko xamle, te nag loolu muy xamle njëkk yàlla di ko xamle kenn mësu koo xam. aywa wama adaraka bu ñëwee la ca topp yàlla dana ko xamle, mais xamle gi mu koy xamle njëkk mu koy xamle kenn mësu koo xam. wama adaraka ma saqar, wama adaraka ma tariq, wama adaraka ma laylatul qadr, wama adaraka ma laylatul qadr. kan moo ko xamoon lu njëkk loolu, lu njëkk yàlla di ko wax? léegi wama yudrika nag bu ñëwee mooy la ca topp nag yàlla du ko xamle, te amul ku ko xam ci ñi wéy ba wees te keneen dootoo ko xam ci ñu topp ci ñooñu. wama yudrika la'alla saa'ata qarib, la'alla saa'ata qarib, wama yudrika. kon gis nga wama yudrika ak wama adaraka fil Qur'an, kon mi ngi noonu. kon wama yudrika ana kan moo la xamal ni la'allahu yazakka, moom ndax ñëwul ngir bëgg a sellal bakkanam, setal bakkanam ci ay bàkkaar ak i tilim tilim. aw yazakkaru nag, aw yazakkaru wala mu ñëw ngir fàttaliku, bu boobaa fa tanfa'ahu mu jariñ ko az-zikra, waare woowu fàttali woowu bu boobaa dana ko jariñ. waaw aw yazakkaru fa tanfa'ahu az-zikra. kan moo la wax moom ñëwul ngir déglu waaraate,
waare woo xamante ni bii bu ko dégloo dana ko jariñ, ndax waaraate dafay jariñ nit, waaraate dafay nooyal ab xol, waaraate dafay dundal xol bu dee woon. moo tax ñu war a bari lu ñuy déglu alquran, war a bari itam lu ñuy fekke ay jotaayu alquran, fekke ko di ko jàng itam teg ci. ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis ni alsiyaamu walquran yashfa'aani lil abdi yawma alqiyamati. koor ak alquran dañuy rammu ab jaam ëllëg yawma alqiyama. koor ak alquran lan la koor di wax? dafay wax ay ya rabb, yow sama borom, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat bin-nahar. ay sama borom, man day maa taxoon lekkul, waaye maa ko aaye woon ay ak lekkam, aaye woon ko ay bànneexam ci bëccëg bi. man koor maa ko aaye woon lekkam, aaye ko ay bànneexam ci bëccëg bi, man la woon, man koor maa ko def loo. moo tax yàlla ni ci xadiisul qudsi as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. nañu melal koor. lan moo tax yàlla mënoon nañu koo farataalal defal ñu ko guddi waaw mu ni woor leen, kutiba alaykum as-siyaam walakin fil layl, léegi def leen ko guddi. bu boobaa sàmbeen yi du ñu yëg métti waayu koor, sàmbeen yi duñ ko yëg, wàddeen yi kadaalika. ndax dañuy def li ñuy def, xëdd dem tëddi, yeewu bu ñu yeewoo dog jot. yàlla comme dafa am lu ñu bëgg a jàngal ci koor lu baree bari nag, ba noppi di ñu ci laaj benn diplôme, benn shahada, mooy shahadatu taqwa. mu ni lee koor gi ci bëccëg bi laa koy def. su boobaa danaa xàmme muñkat yi, danaa xàmmee jàmbaar yi, danaa xàmmee ñi nga xamante ni bii ñi ngi may bàyyi xel nag, ak yeneen. beneen bi moom mooy ban? alquran dafay wax boromam tabaraka wa taala, yow sama borom, man maa ko aaye woon ay nelaw ci guddi gi. fi mu toll ni ñi ngi ci weeru ramadan, am na ñoo xamante ni bii guddi gi la ñuy profitoo jàng seen alquran, profitoo ci. sama classe gi classe ak Mouhamad Mbengue gi nag moom, waaw ñun moom dañuy nekk nii rek daanoog jóg ba koor gi jee ñu naan ndeysaan. moo tax ñun ustaas yi yal nañu yàlla yërëm de, ñun ustaas yi, wala man ma bañ cee boole sama bopp ndax taalibe laa, fa dëgg yàlla àggaguma ci martaba boobu, maa ngi jéggalu ci kàddu gi. maanaam ustaas yi, maanaam bu ñu deful ndànk rek xéewal yooyu ak yiw yooyu da leen ni raw, ndax dañuy topp yittey nit ñi ba fàtte seen bopp. bul fàtte sa bopp, maanaam xoolal gars yi toujours ñoo naan jàng leen alquran yi, nafar leen ko. gis nga léeg-léeg moom mi koy wax boo ko aminu ko saan mi ngi ci ay yitte, baax na ne ci tafsir yi, fàtte nit, maanaam defar ay diggante, nekk ci conférence yi, baax na, ndax loolu daawa la, woote la. mais bul fàtte sa bopp. yow li war gaa yi moo la war nag. waaw bala ngaa dugg ci atamuruna annaasa bil birri rek wa tansawna anfusakum. kon alquran dafay ramm, dana yàlla kii day maa ko aaye woon nelaw guddi gi, rammuma tinuma, wala nga ramm ko ci man, da nga koy tinu, wala nga tinuma ci moom mii nga dugal ko aljanna. léegi su ko defee ñoom ñaar ñooñu dañuy ramm. moo tax ñaar yi ku ne war na cee góorgóorlu de. koor nag xëy na am na ñoo xamante ni bii ñemewuñ ko dëggi-dëggi ñeme. koor moom bu dee ñun ñi sant mbay alhamdulillah, mais am na fi yeneen gaa yoo xamante ni bii maanaam nañ war a ñemee koor ñemewuñ ko noonu. mais bu dee alquran moom na ci ñëpp góorgóorlu, alquranul karim maanaam jéem koo jàng, jéemal maa ngi nangam ci ay at mënatumaa jàng alquran, yaa ko wax sa bopp rek, waaye kenn waxu la ko. lu bari ci sahabatul kiram bi ñuy tàmbali am njàng ay mag la ñu woon, amaana ni ñoo la mag yow mi toog naan non léegi jamono ji, te léegi da ngay gis gone gu ndaw, gone gu juddoogul, maanaam mën na am fanweeri atam mi ngi soog a mat, waaye aw ma jot. xam nga boo jëmee mag, yow yaa jëm mag, sa yitte yëpp def nga ko ci àddina, lu ne xam nga ko, fu ne yaa ngi fay dem, lu ne man nga ko. yaalamuuna zahiran min alxayati dunya, yaalamuuna zahiran min alxayati dunya wa hum an alaxirati hum gaafiluun. suñu ëllëgi yawmal qiyaam nag dañ koo sàggane, mais suñu àddina na muy def ba mu ñoŋ, gars yi defar nañ ko ba mu baax. mais nag alquran ñu ni aw ma temps,
am nga temps ngir leneen mais amoo temps ngir alquran surtout sama moroomu jeunes yi surtout ndaw ñi. kon mu ni nag amma man istaghna ndaal bu fekkente ni bii ki nga xamante ni bii moom aji oomle la. istaghna mooy man istaghna an illahi wa an il imaani bima lahu min alsarwati wal maali, maanaam moom dafa oomle, day wane ni moom dafa oomle ci kanamu boroomam ngir li mu yor ci alal, ngir li mu yor ci ay bien tax moom daal foog na ni daal moom war naa mën a yëkkati boppam. moo tax souvent ki yàlla ma ne boppam ci wàllu alal boo deful ndànk rek mën naa al ko, parce que alal bokk na ci li gën a mën a alak doomu aadama. alal ak xam-xam ak doole, ñett, alal xam-xam doole, ñett yi bokk na ci yi gën a mën a alak doomu aadama. ëllëg yawmal qiyaam ñett ñii la ñuy njëkk a xisaab. xadis bii mi ngi ci téere bu ñuy wax tawjihaatu nabawi, boo fa demee di nga fa fekk xadis bii. ñett ñi ñuy njëkk rek la ëllëg yawmal qiyaamati mooy borom alal ji, borom doole ji ak borom xam-xam. borom alal ji day ñëw ñu ni ko waaw lu xew, mu ni man day sama alal ji yàlla daan naa ko dépenser rek ci sa yoon, daan naa dimbale gaay ñi amul ndogu ma leen di jox, ñi amee ordonnance ma leen di fayal, may dem ci école yi di leen dimbali nangam. sunu borom ni ko waxuloo dëgg. waaw ni ko yow da nga ko doon def ngir ñu ni diw moo tabe, wax nañ ko jeex na, kooku perte na. borom xam-xam bi ñëw mu ni ko lu xew, mu ni ko man day ku amoon xam-xam laa, te sama xam-xam daan naa ko def ci yoonu yàlla, daan naa ci jàngale, di ci leeral nit ñi, di ci sunu borom ni ko waxuloo dëgg. yow kay da nga ko doon def ngir ñu ni aka moo am fasaaxa, aka moo dégg xam-xam, aka moo mën a baax waaw di xuggaliko. yal nañu yàlla musal. moo tax yal nañu yàlla yaralaat suñu bopp. dafa am bayit bu nekk ci téere bii di burdatul madih bu imam muhammadul busiri, bayit bu jara bàyyi xel la, muy wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi radaa'i wa in taftinhu yanfatimi. xam nga imam muhammadul busiri dafa jël bakkan melal ko ni gone, dafa jël bakkanu doomu aadama melal ko ni gone, ni bakkan comme gone soo ko feralul wëttal ko ba ko mën naa nàmp ba romb at ya mu waroon a fer. mooy bakkan. gis nga suñu bakkan yi buñ ko ngalaabul feral ko ci soowum mooy yàlla, mën naa continuer di mooy yàlla ba keroog muy dajeek borom. yow mi am xam-xam mën ngaa mooy yàlla ci sa xam, di wane ni maa mel nii, maa xam lii, maanaam foog ni sax yow léegi da ngay dem ba xaw a dugal sa bopp sax est-ce que doobu yenent wala yow ci awliyaullah yow moom ci nga bokk yow. maanaam lu bari nag dugg la, waru dugg la, da ngay dem ba waru. yal nañ ci yàlla musal, yal nañu yàlla sellalal suñu bakkan. mu ni fa anta lahu nag tasadda, yow sayyiduna muhammad yaa ngi yittewoo ki nga xamante ni bii mooy borom koom yooyu ngir mën koo gaaral l'islam bi, ba tax nag nga xaw a mel ni ku xaw a minimiser ki nga xamante ni bii moom mooy abdullahi ibnu ummi maktum moom, ndax moom dafa yittewoo gaay yi. fa anta lahu tasadda mooy mi ngi leen di gaaralal, mi ngi leen di gaaral islam bi, di leen ko jox, bëgg ñu jël ko ba noppi mu leen di déglu, xir ci loolu yépp. yàlla mi ngi koy bëgg a wax ni ko ñaan ñi ngay yemale nii yemuñu, waa ñaan ñi yemuñu. wama alayka nag allaa yazakka, wama alayka allaa yazakka, daf koo wax ni ko wala xaraja alayka, wala xaraja alayka allaa yatatahara min danasi lkufri wal isyaani. benn ngaañ amul ci yow, benn gravité amul ci yow ni yow ñii foog da nga leen war a setal mbaa nga sellal leen wala nangam. déedéet est-ce que yow yaa leen mën a jox li ñuy laaj? hidaaya boobu yaa ko mën a dugal ci ñoom? mënoo koo dugal ci ñoom. yenent bi maanaam manta jubal koo xamante ni bi yàlla nammul ci moom ak jub. yàlla ku mu nammul ci moom ak jub, sayyiduna muhammad li muy baax yëpp mënu koo jubal. innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha. innaka la tahdi doo gindi doo jubal ku la neex,
waaye yàlla moom mooy gindi di jubal ku ko neex. mbokk yi mu bàyyi kooku continuer ci li muy wax mu ni wa amma man nag su fekkente ni bii wa amma man ndaal ki nga xamante ni bii jaa aka dikkal na la yas'a yaani yas'a musri'an muy aji gaawantu ci dox ngir ñëw ci yow. lan moo ko indi ci yow? ngir leerlu ay mbiri diineem. wa amma man jaa aka yas'a su fekkente ni bii nag ki nga xamante ni bii dalaa dikkal dox ñëw ba ci yow ngir leerlu ay mbiri diineem, gën a leerlu pas-pasam, kan la ci jublu? muy Abdullahi male mi ñu tuddoon ci njàlbeenug saar wi. wa huwa te moom moomu def loolee yaxsha ku ragal yàlla la. lii moo gën a neex ci saar wi, maanaam saar wi lépp neex na, mais wa huwa yaxsha gii maanaam fii la mbir mi ne. wa huwa yaxsha, wa huwa yaxsha, te fekk na moom ku ragal yàlla la. wa huwa yaxsha. wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha. su fekkente ni bii ki dox ñëw ci yow nag ñëw na ba ci yow, li ko indi ci yow mooy leerlu ay mbiri diineem, te fekk na nag kooku ñëw ci yow ku ragal yàlla la, ku ragal boroomam la. maanaam Abdullahi mi yàlla mi ko bind moo leeral ni kii ku ko ragal la. ragal yàlla te ñun ñëpp nag moom la ñuy wër. demal ci suuratul mu'minuun, qad aflaha al mu'minuuna alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. alxashyatu ñëwaat. wa huwa yaxsha. innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama. alxashyatu daal di ñëwaat. innama yaxsha allaha, ñi gën a ragal yàlla, min ibadihi ci ay jaamam, al ulama mooy borom xam-xami. déedéet, al ulama mooy ñi ko xam, ñi xam yàlla. léeg-léeg nit mën naa am xam-xam ñu xam ni kii am na xam-xam mais ragalul yàlla, ragalu ko, maanaam kii ragalul yàlla, kooku xam-xamam al ilmu laa bi kasrati riwaaya. waaw xam-xam maanaam du bari ay téere yoo yërëg loo liir de, mais xam-xam leer la goo xamante ni dafay nekk ci nit ki di ko orienté ba noppi moom mu mën a orienté ñeneen. loolooy xam-xam, dëggi-dëggi xam-xam. wa huwa yaxsha. yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. am na ci benn riwaaya bu indi loolu, am na boo xamante ni bii indi na wa ajsaamikum ak seen yaram yi. walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla xoolul seen melokaan yi ak seen jëmm yi, xoolul seen melokaan yi ak seen jëmm yi. beneen riwaaya ñëw ni xoolul seen melokaan yi ak seen alal yi. yàlla loolu ñoru ko, incarné wu ko, waaye li muy xool mooy seen xol yi ak seen jëf yi. gis nga ñaara ànd nag, seen xol yi ak seen jëf yi bokkul ak ñun niñ koy waxee ci mim réew. yàlla xol rek lay xool. waaw surtout suñu mbokki jigéen ñi. waaye yow diw doo julli, ah diw bàyyi woo xel yàlla de, waa diw yow dama la dul gis ngay, man de pourtant yàlla xam na sama xol de, sama xol ni mu rafetee. ku la ko wax? ku la wax sa xol rafet na? yow doo julli nga ni sama xol yàlla xam na ni dafa rafet. yow julli. walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. seen xol yi ak seen jëf yi la yàllay xool, xoolul bii ba bii. te sëñ bi gis nga nit lépp lu fees ci xolam dafay mujjee feeñ ci ay jëfam. xol dafay wax, xol dafay wax. seetlu woon nit ki bu la ëmbalee cofeel, boo jàkkaarloog moom loolu da nga koy gis ci xar kanamam. nit ki bu la ëmbalee mbañeel, boo jàkkaarloog moom kanamam da koy signalé. moo tax mu naqaree nëbb, parce que xol moom appareil la boo xamante ni bii nanguwul tricher, nangu ko moom, nangu ko. maanaam xol moo nanguwul loolu. moo tax parce que moom mooy barab bi yàlla xaj ci doomu aadama, moo tax nanguwul tricher. mooy barab bi yàlla xaj ci doomu aadama, moo tax nanguwul tricher, nanguwu ko, da koy bañ, da koy bañ. xol nanguwul loolu, maanaam day jël leen rek te bu ko jëlee loolu la mën a jël. seetlul ab xol yàlla rek a ci xaj, moo tax dugal ko fa ba noppi nga tëj ko. mais léeg-léeg nga dugal buur bu toll ni yàlla ci sab xol ba noppi nag bëgg am jeneen yàlla naan yàlla randul kii toog. yàlla randul kii toog du ay teggin. maanaam yàlla moo fees sa xol nga koy wax, mais mujj ngaa jël alal teg ko ci place sunu borom.
mujj ngaa jël sa bànneex teg ko palaasu suñu borom mujj ngaa moom la yàlla di wax ci alquran afara ayta man ittaxada ilahahu hawaahu ndax gisuloo ki nga xamante ni bi dafa jël bànneexam def ko yàlla ab xol sunu borom rek moo ko war a fees yàlla na fees ci suñu xol wa huwa ta moom fekk na yaxsha ku ragal yàlla la wa huwa yaxaafu allaha taala wa yattaqi maxaarimuhu ku ragal yàlla la ba noppi nag di moytandaku lépp loo xamante ni bii yàlla daf koo xaraamal xam nga ragal yàlla maanaam baat bu léeg-léeg neex a firi la rek dem ragal yàlla ñu bari mooy def li yàlla sante bàyyi li yàlla tere mais taarif bi nga xamante ni bii imam Ali karramallahu wajhahu daf ko cee joxe maanaam da di taarif bu am solo bi muy firi ragal yàlla rek dani mooy koo xamante ni bii ragal na yàlla mi nga xamante ni bii mooy ki màgg alxawfu min aljalil wal amalu bi tanzil ba noppi mu daal di jëfe alquran wal amalu bi tanzil Abdullahi ibnu Abbas boo demee ci suratu Taha fa yàlla doon firee wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka boo demee foofu Abdullahi ibnu Abbas am na lu mu fa wax ni yàlla dafa lënkale koo xamante ni bii dafay jàng alquran ba noppi di ko jëfe dafay am dund gu teey dund gu neex parce que aaya ba la mu wax dani képp koo xamante ni bii dafa dëddu fàttali yàlla gii téere yàlla bii wéetal yàlla gii dañ koy defal mu am dund gu xat te ëllëg buñ ko dekkalee dafay dekk yawmal qiyaam doon silmaxa dafay gumba kon wal amalu bi tanzil beneen bi moom mooy lan war rida bil qalil mooy nga gërëm lu ndaw li la yàlla jox gërëm ko ci ragal yàlla la bokk maanaam ki ragal yàlla dafay gërëm li ko yàlla jox ak lu mu tuut Cheikh Alhaaji Malik wax na ko ci zajrul qulub ala farda bima qasama allah góor gi mu ni gërëmal ala waawee waa yëgal ni na nga gërëm li nga xamante ni bii yàlla moom moo ko séddale yàlla lu mu séddale rek gërëm ko nekk na ci gërëm li yàlla séddale nag ak topp yàlla loolu geneen xeetu topp yàlla la maanaam yàlla dafa dogal ci Muhammad lii gërëm ko loolu ragal yàlla la loolu day wane ni da ngaa ragal yàlla yal nañ ko yàlla defal ba ca mujj nag moom mooy wal istidaadu li yawmi rahil waajal nag bisub laxas ba yawmi rahil mooy bisub laxas mooy bis bi ñuy jébbal suñu borom subhanahu wa taala yal na fekk ñu doon ñoo xamante ni bii ñu ko bàyyi woon xel lañ ci ak dund mu ni fa anta anhu talahaa nag fa anta te yow anhu ci kookee nga xamante ni bii ku ragal yàlla la kuy bàyyi xel boromam la talahaa yaa ngi koy mel ni ku koy xaw a soofantal di ko xaw a mel ni ku koy minimiser lu taxoon mooy dafa yittewoo woon ñooñu yittewoo ñële ba tax mu mel ni ku xaw a waaw kay bàyyiwu ko xel ñi nekk ci kuffaaru Màkka yooyu nan lay waxtaan ak ñoom moom loolu rek a ko yitteloon léegi ibnu ummi maktum moom li mu doon wax yépp maanaam yenent bi du ko sóoraale du ko bàyyi xel parce que ñii ñoo tax moo tax lu weesu bis boobu bi ko yàlla yeddee fu ko yenent bi gisati sallallahu alayhi wa sallam dafay jóg dalal ko waaw dafay jóg accueillir ko dalal ko ni ko maa ngi lay dalal yow mi nga xamante ni bii yaay ki tax yàlla yedd ma maa ngi lay dalal yow mi nga xamante ni bii yaay ki tax yàlla yedd ma ndax dafa am looy laaj gis nga lu weesu bis boobu léegi ibnu ummi maktum fu ko yeneen xoolal yow melalal yeneen bi bu la jógaloon jógal la yeneen bi jógal la ma nga jël yeneen bi jóg nekk ñëw nga ni tël yeneen bi jóg imaam na mooy ñëw yow yaa ngi imaginer loolu
loolu yenent bi laa wax jógug yenent bi waaw maanaam parce que yenent bi du n'importe quel nit waaw wa amma man jaaka yas'a wa huwa yaxsha fa anta anhu talaha moo tax yàlla nag lim ko ca tegal moom mooy kallaa kallaa la ko wax waaw kallaa ji lan lay firi mooy laa tafal baada al yawm mithla dalik laa tafal baada al yawm mithla dalik lu weesu tey nag bul def lu mel ni na nga defoon aywa waaw waaleykum salaam wa rahmatullah lu weesu tey bul def comme na nga defoon ñi ngi nuyu bu baax sama oustaz alaaji Njaga Jóob alhaaji Njaga Jóob maanaam ñi ngi koy nuyu xam nga ne sëñ Baye Cerno maanaam lu jafe la ab taalibe di def taalibe bu toog ci kanam yi sëriñam bëgg a wax maanaam loolu muskila problème la ah papa maanaam ab taalibe toog ci kanamub sëriñam war a tari bindam metti na de ci daara ji xale dafay mokkal bindam mokkal moo xam safxa la jël wala nisfu safxa wala nisif wala rubu mokkal na ko de maanaam bind bi mokk na mais gis nga bu ñëwee ba ci sëriñam toog war a tari rek affaire bi day tëb waaw danaan may dem mokkal na ko de pourtant mais xëy ba bi dox sa digganteeg moom mooy tëy gi dox sa digganteeg moom moo tax affaire bi day naaw jàngalekat yaa ngi ñi ngi nii toog waaw ñoom ñoo gën a xam li may wax élèves yi buñ jàkkaarloog ñoom rek dañuy perte maanaam perte lu bari xam naa moment bi nag moo ma dal maanaam toog ci jàkka joo xamante ni bii Mouhamad Mbenga ngi fa sëñ Faala nga fa sëñ Njaga nga fa sëñ Ilimaana nga fa imam Baye Cerno yeneen i ustaas yi làqatoo gisuma leen xam nga loolu moom maanaam lu yéeme la mais nag comme ci daara ji lañ ne maanaam bu ñu gàggee fii mbaa ñu juum fi ñu gàgganti ñu ëllëg dana tax ñu gën a avancé yal nañu yàlla defal dégg ak topp kon mu ni ko kallaa innaha tadkira kallaa bul defati lu weesu tey comme la nga defoon innaha alquran ji damir bi dellu ci aayaat yi innaha tadkira ak fàttali la ak waare la alquran innaha tadkira waaw alquran ji waare la de moo tax koo xamante ni bii alquran waaru la man xaw ma lan moo lay waarati maanaam alquran waaru la daraam waaru la yow xaw ma kañ ngay waarooti alquran ji waare la woo xamante ni bii ñeel koo xamante ni bii nag ma ngay jëfandikoo am xelam moo tax toujours yàlla di wax ci alquran afala taaqiluun afala tatafakkaruun afala tubasiruun di wax li ulil albaab li ulil nuha mooy borom xel yi nga xamante ni bii dañoo am xel mu mucc ayib kalla innaha tadkira borom bi teg ci ni fa man shaa ku mu neex zakara gis nga ci aayaat yi ñu toll nii ci ngay xamee ni borom bi tabaraka wa taala maanaam képp ku jub rek yaa ngi jubee ci yërmande yàlla waaye képp ku dëng itam xamal ni ci maandu teem la la seetaanee ba nga dëng fa man shaa min ibadihi ittaada bil quran fa man shaa min ibadihi ittaada bil quran ku mu soob moom yàlla dana waru ku mu soob moom yàlla dana fàttaliku ci alquran ji am na ñoo xamante ni bii alquranul karim mënu leen a waar ndax yàlla moom moo tëj seen xol yi tëj seen gët yi tëj seen lépp mënuñ koo dégg te duñ ko gis afala yatadabbaruuna alqur'ana am ala qulubin aqfaaluha ci suuratul qital suuratu muhammad ndax ñii duñu settantal alqur'an wala dañoo xombe seen xol yi afala yatadabbaruuna alqur'ana kon fa man shaa zakara yàlla ku ko soob mën na laa fàttali mën na laa waar ci alqur'an waaye fii suxufin nag ci ay téere mukarramatin yoo xamante ni bii yu ñu teddal la inda allahi ca yàlla inda allah fii suxufin mukarrama maanaam fàttali la goo xamante ni bii dafa nekk ci ay xët ci ay téere yoo xamante ni bii yu ñu teddal la téere yu ñu teddal
alquranul karim téere la boo xamante ni bii téere bu tedd la moo tax dafa war ci ñun ñu màggal ko teral ko ndax yàllaay ki ko teral ba noppi alquranul karim fii suxufin mukarrama lan la ci teg mu ni marfuatin nag téere bu ñu yëkkati la marfuatin téere la boo xamante ni bii mutahharatin nag bu ñu laabal marfuatin mooy aaliyatil qadr mooy ku yëkkati ko ab dayoo la wal makaanati alquran ab dayoom yàlla da koo yëkkati ba ci kaw alquranul karim moo tax nag képp ku taqoo ak alquran te mu wér ci yow alquran waaw gis nga looloo ci ne waaw kay marfuatin mutahhara alquran ji lu ñu yëkkati la lu ñu laabal la boo taqoog moom ñaar yi dafay am ci yow da nga nekk koo xamante ni bii ku say mbir di yëkkatiku la seetlu leen réew mi ñan ñoo fi gën a yëkkatiku aw tur ñan ñoo fi gën a yëkkatiku aw tur mooy ndonga daara yi ndonga daara yi ñi nga xamante ni bii nag liñ wax ci ndonga daara dëppoo na ci ñoom ci jikko ja ca ragal yàlla ga ak maanu ga du ñi fi nekk yi taltali nii de wax ju bari ji de ndax ñi fi nekk ñii ñëpp te alquran ak yàlla falu leen fekki fan yu néew da nga leen di fàtte maanaam da nga leen di fàtte complètement ñun est-ce que dañoo dundandoog Cheikh Al Hadji Malick ñun fekkewuñu dundam mais xoolal niñ ko xamee da ngay gis gone gu ndaw di wax ci moom mu mel ni da koo gis xam nga lu tax ni yàlla yëkkatee alquran la ko yëkkatee waaw alquran maanaam boo bañee saw tur fay boo bañee saw askan fàtte la taqool ak alquran duñ la fàtte mag ñi nekkoon ci mim réew dëkk bii taqoo woon ak téere bii est-ce que tey fàtte nañ leen man Baye Thiaw Mbengue masalan man masuma fekkee jotaay bu muy jàngalee bal sax miinu ma ko parce que booba xale laa mais xoolal turam ak moom xoolal ni ma maanaam bu ma ko séenoon rek bu ma ko séenee xam ni kële moom la xam-xam alquran imam Hassan Ndiir yal na yàlla sotti ci moom ay leeram te yërëm ko aw turam yaakaar nga ni dina fay fi mu toll nii mais du fay lu ko fiy desal alquran léegi yow mi taqoowul ak alquran maanaam yow moom dañ lay gaaw a fàtte yow dañ lay gaaw a fàtte ba noppi nag ak laab boo amul sens du taqoog yow marfuatin mutahhara téere bu ñu yëkkati la waaye téere la boo xamante ni bii téere bu ñu laabal la alhaaji Cerno moo tax boroom xam-xam yi di wax ni alkawnu qur'anun saamitun alqur'anu saamitun univers wal qur'an nag naa bu fekkente ni bii alqur'an la univers la boo xamante ni bii univers bu wax la moo tax yow miy jàng alqur'an univers ngay doon da ngay dund ci univers maanaam toujours